mu ngi nii alaaji nañ àndandoo déglu kàddu yi ci Sénégal ñu déglu. coalition du ça va éclater. Ça va éclater. Samedi bii mooy nekk l'assemblée générale de clarification. mooy bu coalition Diomaye. Voilà, à partir de ce 7 mars kenn dootul ngarale jeu bi day leer nañ. Bassirou Diomaye va prendre part à l'assemblée générale au King Fahd Palace. ñoom structuré nañ li nga xam ne moom mooy la coalition Diomaye président. Il y a des nominations, il y a des gens qui sont portés à des postes politiques. Bassirou Diomaye dem présider assemblée générale bi ça veut dire que il continue à bénir tout ce que fait Aminata Touré. te jour boobu ci prise de parole yi ci ni mbir mi di tëddee jour boobu lay leer ne Ousmane Sonko sera le candidat de Pastef pour 2029. Bassirou Diomaye Faye sera le candidat de la coalition Diomaye président pour 2029. C'est-à-dire samedi lépp day leer samedi. Voilà kii wax la directrice 7TV Maïmouna Ndour Faye mu doon wax noonu mu ne demee mooy clarification entre Diomaye président de la République ak son premier ministre Ousmane Sonko mais balaa loolu ki wax moom day xam naa ne Cheikh Bara Ndiaye ok Cheikh Bara Ndiaye de waxoon na si moom ndeysaan passeport diplomate ba mu ne da koy porter plainte waaye ba léegi de gisuñu porte plainte ba fan la mujj phrase xëddeen dara topput sax kooku nag tey moo taxaw wax ne suba lay xew King Fahd Palace Ousmane Sonko sera candidat 2029 Diomaye sera candidat 2029 alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin comme Sonko dana nekk candidat 2029 boobaa moom clarification am na te mooy malgré li ñu ko teg si lépp bu 2029 xanaa bu jëlee réew mi xanaa xam nga da ngay wax fekk na yàlla daf lay wax loo ndax léeg-léeg nit ñi dañuy abbu làmmiñu yàlla wax si kii Maïmouna Ndour Faye dafa abbu làmmiñu yàlla waxee si clarification la wax maanaam lu leer lay doon coow leeg nappante beeg dëggante beeg jàppal tànk beeg yëpp nee na suba lay leer ok Ousmane Sonko dana nekk candidat 2029 Diomaye dana nekk candidat 2029 merci beaucoup bu boobaa nag mooy clarification de maanaam opposition bi seen ak dem ci saako yi maa la ko wax parce que ñaar la ñoo xam ne ñoo génnee ci benn parti muy Pastef kon bu fekkee ñoom ñaar ñoo dem élection présidentielle 2029 waa kan moo ci perte opposition bi rekk ci perte te yéen a ngi jàpp ba tey ne Diomaye ak Sonko problème am na man ma jàpp ne problème amul bu subaa nag la fay xew soxna si wax na ko dama jàpp nag ne moom mii wax dëgg yàlla chaque jour muy gën di indi ay preuve si jege goo xam ne jege na ko lii di coalition Diomaye président lii moo koy firndeel yow lu yegg seegul nga wax parole ya na muy demee wax nga ba wax ña fay jël parole wax nga ba wax buñ jëlee parole la ñuy wax lan la ñuy wax mooy Ousmane Sonko ak Diomaye dañuy tàqalikoo kenn ku ne dem ak sa borom lii moom la waxi Maïmouna Ndour Faye ëmb
moom la undu attention nag bu ñu la yóbbu vaar mukk nag ñaan ko yàlla fii ak suba ndax dara soriwut ndax fii lépp lu fi nit di wax enregistrement la mu ngi tege bu ñu sa yeggee ñu tegal la ko suba nag soreetul kon clarification deme la nee na Diomaye si boppam mooy ñëw présider li nga xam ne moom mooy waxtaan ba Diomaye si boppam la wax de mooy ñëw bu ñëwee fa lay waxee ne maag Ousmane Sonko tàqalikoo nañ man de bu tàqalikoo amee damay jàpp ne ba tey opposition bi ñoo continuer di am défaite malgré bu fekkente ne jàpp ngeen ne maanaam tàqalikoo ba maanaam sa ngeen di mën a jaaree pour jekku pour am accès si li nga xam ne moom mooy pouvoir bi wala président de la république waaw premier ministre de waxoon na ko ne na ragaluma quitter si gouvernement bi mais sama ginnaaw lay ragal après nan la ñuy def ak pouvoir bi